Rewmi 24 TV. siyaar naa leen jox leen seen wàccuwaay di ñëw rek di leen wax ne événement bi nga xamante ne ñii ñu ngi ko bëgg a def déjà dañoo fen ne ñoom dañoo gagné 3000 parrainage te xam nañu ne ñii bu dul woon pros moo pare ne gis ñu feneen ko fi pros ndax toog nañ fi ay weer 2 mois lumb yoo xamante ne ñoom pare woon wuñu benn yoon kon tey du ngeen bàyyi ñu toog ne bëgg a dëggal 3 millions parrainage boobu France di leen ci taxaw di leen jàppale Elisabeth Borne di ñëw di taxawee pour wane ne ñoom taxaw nañu pour que mu gagné loolu ñun duñ ko nangu comme ñoo xeex bi depuis le 2017 ba léegi ñoo ko xeex nekk ci manifestation matin midi soir ci sedd bi ci tàngoor bi lépp li ngi ci manifestation day jot tey ñu dëggal li ñu doon def depuis boobu ba léegi dëggal ci nga xamante ne mooy événement bi di am suba nañu joxe benn point de rendez-vous ñun ñëpp joxe fa ñu mën a dem parce que lii duñu bàyyi mu jàll lii duñu bàyyi mu jàll kon nag léegi kuy jot na lu doon jeex 3 mois moo ñu dese xeex nañ ko ba heure bi nañ ñëpp mobilisé wu samedi nañ ñëpp mobilisé wu samedi 15 heures mu fekk ñu fa 15 heures ñun ñëpp ñu wàccandoo sur place parce que lii bàyyi ko mu jàll bu boobaa suñu gàcce lay doon fii ci France bi parce que waa États-Unis dañoo wane seen bopp dafa Macky Sall ñuy bëgg a def congrès te dootuñu fa ñëwaat ala yow mi ne parce que mayuñu leen dara il faut qu'on fasse la même chose fii dëkk droit la kenn duñu jàpp kenn duñu dóor kenn duñu def dara bu ñu nekkee en nombre ci lay gën a conséquence mais bu ñu nekkee ay 2 3 4 5 personnes c'est normal que ñoom bu ñu sëqatoo ñu am ñu gaañu wala am ñoo xamante ne am nañu il faut qu'on soit en nombre conséquent ba nga xamante ne policiers yi mënuñu ñoo jàpp mënuñu def dara parce que c'est la démocratie dans ce pays là Macky Sall mënul ñëw ne moom ngi ñëw lëmbee fii ne moom ngi def ak Amadou Ba seen journée d'investiture ñun ñu toog en tant que sénégalais xeex bi boobu ba léegi pour suñu dëkk changer ñu toog di ko bàyyi muy jàll di def congrès normal def ko ci réseaux sociaux yëpp def ko ci journal yëpp pour wane ne ko moom tout va bien lépp jaar na yoon moom def na écrire sénégalais yi génn nañu en masse fekk ne dañoo fay ay nationalité ñëpp africain yëpp lañ fay képp kuy ñuul rek dañ lay fay xaalis bu takk lañ lay teg fay la ko pour wane ne carrément mën ngaa ñëw parce que bu ñu demee ba di ko defee arena xool leen arena mu toll ñu oo fa ay sénégalais xam na ne ñun matuñu arena mais bu ñu koy mat fay parce que dañuy bëgg a wane ne sénégalais yëpp génn nañu bu ñu ko defee film ba vidéo ko ba wane ko lendemain journaux yu français yëpp dinañ ko génne te su boobaa suñu gàcce lay doon ça veut dire que li ñuy xeex boobu ba léegi génn ma bëgg nag yéen ñëpp ngeen jub taxaw ñu tax joxe rendez-vous 15 heures foofu nañu fekk sur place samedi bi ñu taxaw xeex li nga xamante ne mooy suñu démocratie lendemain journaux yi dinañ gis ne ñoom ñëpp seen kii dara baaxul France nag mënuñu barricade ba mënuñu barricade ñun en nombre conséquent parce que dëkku loi mënuñu jël opposant bi di ko faral ba à tel point que ñun dañu war a sacrifier ñu toog di ko seetaan kon nag na ñëpp jug ñu sensibiliser le maximum de personnes ñu jug mën a xeex li nga xamante ne moo nar a am suba une fois pour toutes jërë ngeen jëf